jërëngën jëf mbokk internet yi ñi top ci plateforme yi fi téw yépp ñi ngi leen nuyu mbokk yi ziar leen ñaanal leen jamm bu baaxa baax waye diko sakku ci yeen am ak mbékté ak contentement jakarlo ak yeen comme niñ koy défé sa su nekk di leen jaajeufal ci and bi ngeen and ak ñun ngeen lepp lo xamanteni actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën ko am à temps réel mbokk yi tay ñi ngi tok ak kenn ko xamanteni buñ ko waxé min nañ ko ci actualité yi nga xamanteni sa su nekk su amé ci réew mi da ci sanni cadeau muy borom kumba am nday ak kumba amul nday dafa xew ci réew mi serigne bada dañ koy baye mu nuyu ak mbokk internet yi nga xamanteni ñoo ñi sétane su ko défé ñu wër suñu waxtaan señ ba da ñing lay nuyu am bekté lool ñeu fexi la tay di len fay bu baaxa baax Medina TV Live FM ak Cinevox ma len ni nuyu assalamu alaykum wa rahmatullahi taala barakatuh len nuyu yeen ñep di nuyu technicien yi di nuyu sénégalais yi diaspora bi ak mbolam ni suivre ci internet yi ñep rek ñu len nuyu baax di len jox sen waccu way ayta ginaaw biñ la nuyo señ bada dañuy dem 3 tours bi rek ku ne xamne ne fan yi ci ginaaw ciow li bari won na ci bam jay savon ak seyem bi nga xamantene yëngu won na yakar na ñi ñëk def ay révélation bokkon nga ci di wax ne ko tas na tasul ciow li bari won na waye mu melne mbiri da am leneen lu ci yes ginaaw bañu gisee ki nga xamantene mom moy choco ci live am bobu mu confirmer ne kon ki di mam jay savon kon li nga xamantene dañ ko doon rumandat diko lam lamé lu wër la waw bi may live sank choco yegg na fa parce que lim jëk wax sa dañé nak moy ñaanal ma tak mam jay savon monako ah bon mam jay savon mi ngi ci bumdi monama wa mam jay savon tasna monako ah ndax da ngay confirmer lolu monama wa mam jay savon tasna monako ah bu tassé tamit monama monako yidde gi kon jeexagul yidde ji jeexu da ngay xaar yidde gi jeex monuma deere yidde gi jeexna monako ah bon monama kon te xamna na soko lu wax lu ne deggon na ci ak mam jay ndax xaritu mam jay savon ñom ñaar ñi deggante kon ñu koy ñaanal jamm rek parce que tamit sey yalla ko tuddu bu ko tuddé day am waye tamit bu tass amé tamit yalla mo koy dogal bu waré am day am kenn mënu ci dara kon ndaysan yalla nako yalla mayat ki gën ci mom barka alcorane karim parce que mam jay sa bo nit ku bax la nit ku gëm bopam la liggéey kat la té nit ñi bëgg nañ ko té nit ñi bëgg nañ tamit marchandise am té gis nga ko bobu légui amul jamm sak instant mi ngi tukki di dama ko ñëw motax gaay yi wax di yaakar né maradi bobu defé tok pour yak ay nit dañuy tiaxal parce que birki demb lama ben rakam wo ki ni wax sadiq rak mam jay sama bima woyé envoyé ma affaire won nama ay nit dañ koy sonal ci internet bi ko yak ak yoy donc après demb encore benen femme bu tuddu ci whatsappam king envoyé ma ben message bu doy war nama dama yor ay affaireu mam jay savo bu lo fontowé rek wax mako ma jox la affaire nga genn proposer ma tamit xaliss pour ma yakal ko mam jay savon dima wax ay wax yu doy war audio yang fi sax parce que bo xolé dang may baye mo wax man dama bëgg taxaw li nga wax kat dafa reuy non suma la joxe leer bare nga laaj mo yeen journaliste non lay liggey nak may baye mo wax lu am solo après mo paré nga laaj mo bama dagge nga dagay dag sama appétit te yegalé amna fuma tollon dama né daf ma envoyer audio yaangi ni donc audio yi fi mi waxe mom ak sadiq mi ngi ni mu nek lu doy war ki rakam la ina ko ko xamam fi la la gina ma papa may ga la def mo xlo ko fi tay ka xam ko ma bereb bi ni bereb bi mu yor la lo ba ñepp du ko tukki ci aadu ci wër ci wër de bereb bi yobbi nit ñi di tay mu ko bëggoon barki sayyidina mu xamam bu naar ga mi dafa ba dañ tul tul ci li na sa kaw sa bo ma ci doga atal bereb ñu ko bereb bu ndaw ñu ko xay bereb yi xam na ñu defa rek lay naan la bereb dede man yow dama ko bereb man dama judd rek am bayara leng ak limu wax ni goor jigen bi limu wax ni
lolou lam wax lone nako wax ne manam digeunte mam jay sabo na genn wax ne mam jay sabo ak fureul yi genn makoy xamal ne nak man marat di peuple kenn duma fay pour ma yak doomu adam ku weddina lajoon ki bokk fi doon jema def surtout rawati na mam jay sabo fi ma jaar ak mom ak tiranga yi ma defal nga xamantene bay keba sek di te grand théâtre mu invité ma jox ma billet 500,000 birki demb bi def kasso rajab ndaysan wo buma ñew ne ma invité na la doonal buma ñewé mu yëkëti xaaliss bari jox ma ne ma jël na jasner sol nga ñew kon ko ku la bëgg la amo fayam kon yaakar na ay vaurien yu nekk ba amerique ak ñu nekk sénégal buñ bëggé yaq mam jay sama du mën nañ koy jaaré banan ma day génn ak fu man buy génn ak fu lu sama yoon da ci nekk mam jay sama bu ku xulok rakam kumba ja man sama yoon nekk ci té rakam joju mu xulol kumba ja yalla def na ñom ñaar jubo nañ fim tolni del war na ci place am mi ngi place am encore di liggéey kon man yoy detaay yoy sama yoon nekk ci buma ko fekkon sax ci mam jay sama sax lutax ma génn diko wax mam jay sama nit la yalla téré yalla mo yalla mussel ci lolu la preuve aneka fan jamono yele ci ginaaw amna ben femme bu am xaliss buma proposer won xaliss tamit pour ma concurrenceal ko mam jay sama yeukati jaykatu diw yegal jaykatu diw manam wacce mam jay sama yeukati moy jamono gi nga xamne gambien dañu ñew ci mam jay sama jeun fa produit yu bari ay diw yobbu ko gambi ti jëf pla tudde ko mam jay sama koku nek ba amerique ñu xamanté xamna sax fantam bub ñom ñaar xamanté ay xarit na ndax yag na defal teranga fantam bub yag na ko dimbalé ci walu financement ak lepp fantam bub bu déggé limay wax xamna ki may wax té lool lepp mu doon def ngir xex mam jay sama la parce que jamono joy sax fantam bub ak mam jay sama jubbu wu ñom ñaar mais lay gis ku jubbu ku xulok mam jay sama day ñew ci yow ki may wax ni ci yor xaliss la dañu may ay 100,000 ki 200,000 mais bis ba mo waxé né dafa bëgg loolu 10 millions la tek ci table yi pour da koy jënd ay produits ci jaay ko diw bobu yobbu ko amerique bu ko démé amerique tuddé ko boutique bobu pour congrès pour man ma nek ci souf jambal affaire dama bañ jour wala sun digënté yaq ma ak mom man duma def lu bon duma def lu ñaaw mëna show bis ambiance ni nga mais amna ci lo xamné duma ko def surtout may dugg ci ay vie privée jamm duma ko def lool xalaatu mako dédét rawti na mam jay mais seigne bada mam jay savon tay dama bëgg xam ban problème la am ba sa su nek ñukoy kambal parce que ya ko wax propre a commencer par sa propre famille tay propre frère am tay li nga xamantene peut-être yenn yi la ci nit ñi la jégué ñoko mëna xam tay su démé ba ñi nga xamantene ño bokk ak mom diko kambal ndax mëna muccu wa xam nga nita soxor rek nita doy war ndax xam nga ñiko bokkol sax amana kambulun ko parce que budé kumba jé ñom ñaar seytane doxone seen digënté xulonan surtout rawatina jigen ak jigen djubonan budé rakam ji sadiq amana ku bëgg juk jaar ci mam jay sama da nga nan xaramo contacter sadiq parce que sadiq bob bi fessul xalé la dadi goné lool moy problème ndax gisoon nañ fi mintu wouton numéro téléphone am contacter ko ba mam jay sama bimu tuké dem dubai mintu dem kërëm té ñëpp xamna né mintu déjà xamna né mintu dafa xawa doy war ndax jotton na fi am jaar ak soko no stress ba génné fi ay koyam kon mu def lool bako mam jay sama yégué dafa yuux tepp né mintu na génn kër gi donc sadiq xalé la makoy gëna conseiller que né bu benen yonté ku bëgg jaar ci mom pour yak mam jay sama bu ngi ko nangou parce que kum xamul bu mu waxante ak mom sen vie privée lolou nit du ko def mais mom dadi xalé nak te mam comprendre nako parce que mom ci wax ci biir wax ci audio yi mam mu ngi koy jappalé te mam mi ngi koy wadjal lu bari tuké ak yoy yep xajna ci yalla na soté ak jam ak salam amna solo waye seigne bada batay dañuy taxaw fofu ginaaw bi nga xamantene tay tenté nañ ci yow jallul ndax tay view mam jay sabo itam mënu nek en danger parce que amna yo xamné tay su fuité ci nit rek mën na nek lo xamné lu yak image am la est ce que mënu ñu tenté fenen fo xamné tay mën nañ fa jaar ngir jël li nga xamantene yor nañ ko ci mom genné ko ngir mën ko yakal non lolou deug la parce que sa non du baye ay pexé moy jeex mu dem tok noppalu ko rek mais sa non mom du baye ñi fexel mam ñi ngi fexel mam ba légui tay la wala gëna ay ñi ngi koy fexel ci côté yépp nga da di xaritok ay nonam bu bax rawati na goor jigen xam nga mam jay sama dafa wara baye fréquentation goor jigen na len baye ak tiaga ji koy fréquenté bu len baye rek am jam mais tiaga ji da ngay gis na chaque jour bu ñu soxlawé dar rek ñew ci mam tapas xulo ké lang fi ki lang fe dem ci ay way kat ñu len di way bu ko défé di len tagal di gëna yok xarmi karaw goor jigen tamit na len bax parce que goor jigen du nit ku bax ndax dañuy ñew ci mam nan ko ya fi né ya mën ya ëpp doolé sa auto bu bes bek sa nangam bi bu waré engagé xew ñu juk takal ko sajjal ko ne ko yaw la waw liñ fi def say morom defu ñuko fi nangam ak nangam dund ay nuñu bax tay ji bu mam demone ba yoro tuddu leen gis parce que ñom non lañuy dundé lool moy seen dundu kon mam na baye goor jigen ni da leen ba tout tranquillement ba ciaga ji te liggey liggey fu gis yalla may nako te yalla dimbalé nako nit ñi bëgg nañ ko te limi jaay bax na nit ñi bëgg nañ ko kon na focus na baye yoyu